Lan moo tax les hommes du système bëgg éliminer Ousmane Sonko? D'abord, il faut ngeen comprendre que ñi nga xamantene ñoy les héritiers politiques, manam ñi nga xamantene dañoo yagg tok ci bopp réew mi di bénéficier wu ci avantage yi nga xamantene moom leen pouvoir bi di jox, amuñu benn ambition lu dul naka lañuy def ba des fa, manam nekk fa pendant des décennies et des décennies ba ñoom buñ fa jugee jox ko ñi nga xamantene ñoy seen ay ñooñ. Te loolu nag mi ngi jaar ci contrôle suñu ressources publiques yi, waaye di bénéficier tout le temps ci ay honneurs, ay avantages ak privilèges yu leen état di jox. Ñoom nag pour atteindre seen ay objectifs dañuy utiliser ay stratégies politiques yoo xamante ne ñi seen xam-xam màcc ci wàllu politique xam nañ ko bu baax. Bi ci jiitu mooy la vampirisation des institutions, maanaam jël institution yi di ko utiliser pour xeexee ko ay hommes politiques ak képp koo xamante ne da ngay taxaw di jàkkaarloo ak ñoom wala ngay opposé wu ci li nga xamante ne ñoom moom la ñu bëgg a def, te mooy seen système de conservation de pouvoir. Bi ci topp mooy la restribution des ressources pour gagner des soutiens politiques, maanaam jël alal ji nga xamante ne ñi ngi koy am ci yoon boo xamante ne jaar yoon wala lewul di ko joxaat ñenn ci seen ay ñoom pour ñu jàppale leen pour ñu gën a mën a des ci kaw pouvoir bi. Loolu sax mooy waral par exemple en période d' élection ngeen di gis ñuy joxe par exemple ay 5000F 10000F ci ay doomu aadama pour que ñooñu mën a continuer di leen voter. Bi ci topp mooy le contrôle des médias. Bu fekkee ne am ngeen seetlu tuuti di ngeen gis que ni tey médias yu bëri am na ay hommes politiques yoo xamante ne ñi ngi nekk derrière, même bu fekkee ne moomuñu ko sax am nañ fa doole bu baax a baax a baax. Et d' ailleurs loolu mi ngi jaar sax ci li ñuy wooyee ay conventions yoo xamante ne hommes politiques yi dañ koy signé ak médias yi. Convention yi nag nu muy demee moo di man dama yor sama média hommes politiques bii bëgg ma defal ko promotion day ñëw ci li nga xamante ne moom lañ ko dénk te muy alalu réew mi ñëpp bokk ko mu jël ko signal ma ci convention bu ko defee man ma ko ci defal promotion au lieu que ma defal promotion li nga xamante ne mooy liggéeyu réew mi vulgariser ko ba population bi yëpp mën cee jëriñoo. Beneen bi ci topp mooy benn pratique boo xamante ne xam nañ ko bu baax a baax a baax mooy les manipulations constitutionnelles, maanaam hommes politiques yi da ngay gis ne rek à chaque fois buñ demee ba benn loi bu nekk ci suñu constitution arrangé tu leen dañuy daal di dem votelu ay loi pour contourner ko wala boog pour changer lu ko ba nga xamante ne dina adapté ak ñoom li nga xamante ne moom lañ bëgg a def. Bi ci topp mooy la dépendance envers des puissances étrangères, maanaam langaamu gi nga xamante dañ koy langaamu ci réew yu mag yi comme bi ci mel ni France. Réew yooyu nag ñoom bu ko defee ñuy continuer di puiser suñu ay ressources pendant que ñun ñuy gën a pauvre, population bi nekk ci jaaxle seen pouvoir d' achat di gën a wàññeeku pendant que ñoom ñi nga xamante ne ñoo féete ci beneen côté bi seen réew di gën a dox. Te loolu nag dara waralu ko lu dul ay choix yoo xamante suñu ay gouvernants ñoo koy def lëkkaloo ko ak puissance étrangère yooyu ñuy gën a appauvrir de jour en jour. Ay raisons yu yokk tax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci système bi bëgg a éliminer Ousmane Sonko yii la. Bi ci jiitu mooy menace pour la stabilité du système. Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa menacer li ñuy wooyee le système, mooy ñi nga xamante ne dañoo lëkkaloo tey ngir seen ay intérêt, ngir seen ay avantages yoo xamante ne ñi ngi koy am. Ousmane Sonko nag bi mu ñëwee ni mu ko defee mooy dafa dal di tàmbali rek di critiquer li nga xamante ne mooy le système. Te critique yooyu dafa am doole lool wa noppi nag di ko théoriser di ko leeral ñi nga xamante ñuy population bi ba mujj gi population bi dal ci yeewu. Bi ci population bi yeewoo nag daal di adhérer en masse loolu nag yokku popularité moom Ousmane Sonko, loolu nag perturbé bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoo nekk tey ci pouvoir bi. Te loolu nag neexu leen ndax xam nañ ni bu boobaa ñoom dootuñu mën a bénéficier wuti ci li nga xamante ne mooy les avantages du pouvoir et de l' état. Deuxième raison bi mooy révélation de scandale. Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci la commencé nag di révéler scandale de corruption yi nga xamante ne mooy am ci réew mi, waaye it di critiquer lépp loo xamante ne décision de justice la boo xamante ne jàpp ne ni jaarul ci yoon. Mu nekk nag loo xamante ne neexul les membres du système ndax ñoom bu ñu sañoon tey jii lépp loo xamante ne génnee nañ ko dañ koy jaarale foofu daal di koy légitimer légaliser ko ba nga xamante ni kenn doot ci am lu mu ci wax. Ousmane Sonko nag commencé moom à travers ses actions di mener ay enquête am waaye di def ay révélation ci yenn personnalité yoo xam dañoo am doole lool te nekk ci nguur gi. Loolu nag tax ñoom ñooñee ñu bëgg a démarrasé wu ci moom pour protéger seen ay intérêts. Révélation yi nag secouer na li nga xamante ni tey mooy base ñu fondement au système bi. Leeral yu bari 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 yoo xamante ni tey dañ koo làqoon te Sénégalais amuñu ci woon lu leen leer. Leneen li tax ñoom ñi nga xamante ne ñooy les hommes du système ñu bëgg a éliminer Ousmane Sonko moo di popularité. Ousmane Sonko bi mu ñëweeg léegi popularité dafay gën a yokk at mu jot. Te nag ñi ci gën a ràññeeku mooy les jeunes. Jeunes yooyu nag tey Ousmane Sonko lu muy wax dafa dugg ci seen i nopp ndax li nga xamante ne moom leen di proposé ci wàllu changement waaye aussi volonté bi nga xamante ne am na ko pour attaquer les problèmes sociaux yi nga xamante ne moom la Sénégalais di jànkuwante bés bu nekk. Ci loolu nag créé na ci benn mouvement bu am doole boo xamante ne tey jii échappé na ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci bopp réew bi waaye bokk ci système bi te bëgg seen statut bi nga xamante ne am nañ ko ñu maintenir ko ba léegi.
popularité bobu nak nek na lu titel bu baax ñi nga xamantene ñu nek seen politique bi waxuma rek ñi nek ci pouvoir mais également amna ñi nek ci opposition bi ño xamantene tay buñ sañu Ousmane Sonko du am bobu statut. Quatrième point bi tax ñom ñi nga xamantene ño bok système bi batay ñu bëgg éliminer Ousmane Sonko moy réforme yi nga xamantene mi ngi koy proposer ay réforme la yo xamantene yu radical ci xex lu jëpp lu jëm ci walum guerre manam corruption waye wagn lepp lu jëm ci inégalité yi ndax Sénégal kat réew mo xamné la bo sétlo dafa am kuma am nday ak kuma amul nday té ñi nga xamantene ñoy am ñoy konné di am ñi ñak way di ñak lool nak liko waral moy manque transparence waye ñak joxe ressources yi ñi nga xamantene ñoko mérité waye tamit ben groupe bu ndaw rek continuer di ci bénéficier wu baye ñi nga xamantene ñoy la grande masse ñu nek dans la pauvreté ñen ñi nga xamantene nak ño nek ci système bi ñom japp nañu réforme yoy Ousmane Sonko maître en œuvre wala bëgg ko tek ci réew mi da fay nek lo xamantani da fay yaq seen ay privilège waye day yaq seen influence bu baaxa baax ci réew mi lolu nak motax ñenn ñi dal di rek am yini ni ki dal fo ñu éliminer ko bu ko défé ñom ñu continuer di bénéficier wu ci li nga xamantani mom la leen pouvoir bi di may ak système bi kon Ousmane Sonko mu mel dafa ñew ci seen politique bi ak ay atu yo xamantani titel na tay ñi nga xamantani ño bok ci système bi bi ci jitu moy la jeunesse ndaw ñi nga xamantani tay and nañu ko mom le projet bi nga xamantene présenté na convaincre na len ba tay ñum adhérer nañ ci en masse bi ci top moy la compétence nek na nit ño xamantene ci fu mu jaar yépp ñepp ñi nga xamantene jëfënte ñu ak mom nangu nañ ni ku mënd lu mi def la te nekul ko xamantene dafay tricher bi ci top moy la probité manam nek na ko honnête ko xamantene tay ji ñepp nangu nañ ni amna ay valeur morale yo xamantene tay ji bu nekkon ci bop réew mi nit ñi amna yaakar bu baaxa baax ni dina soppi lu bari ci réew mi kon ñi ne ci système bi li tax ñu bëgg éliminer Ousmane Sonko moy naka lañuy dé ba protéger sen ay intérêts yi nga xamantani peut-être ni ko doon liggéey pendant des années mais également ñom naka lañuy def ba garder stabilité au système bi nga xamantani mettre nañ ko en place depuis des décennies té bobé ba légui mu leen di permettre ñom ñu mëna dess ci pouvoir bi yeen ñu baxo duñu suivre ñu leen di laaj naka ngeen xalaat ci taxawayu Ousmane Sonko ci lu jëm ci système bi ak yeen it yeen proposition ngeen am jëm ci naka lañuy def ba redresser suñu réew ñu leen di wax ni nak bu leen faté wu abonné wu activez cloche de notification bi pour pas rater suñu ay vidéo mais également ngén aimer vidéo bi partager ko pour que ñenen mën ci bénéficier wu jangén jëf.